te kër ga dañ ko luyee woon. nee na ma woo ko dëgg yàlla nee na bi situation bi amee ma gis ne ñun suñ bagage yépp tëmb na amatuñ fenn fuñ jëm nit ñaa ngi wut fuñ jëm ma woo ko ne ko wax dëgg yàlla suñ bagage yi tëmb na amatuñ fuñ jëm jaaxle nañ mu ne ko yow da ngaa bëggut dara yéene woo sa yaay jàmm waaye heure bi bu la fekkal nga nekk R+1 sa oto gaari sa buntu kër nga am sa magasin am keneen ko luye lu ta daw ci pression yii ngay daw doo ko daw waaye ginnaaw bëggoo dara dinaa la jàppale wool diw mu jox la ci sama appartement yi benn ngeen daloo fa ba seen kër fenn ngeen ñibbiwaat nee na ki ma wooloo ma woo ko mu yabal ñu dem wax dëgg yàlla appartement meublé baax ñu dal ca sama yaay laaj fi mu ko jëlee ma woo waa ji parce que sama yaay mu expliqué ko ne ko man lay liggéeyal bi ma wooyee ne da ngeen ne nekk ci mbënd mi man la diw tudd turam man ma tuddoon turam fii da ngay bàyyi àddu ko bi ma wooyee ne da ngeen ne ci mbënd bi ma xam ne yéen a ngi ci situation laa ko abal appartement pour mu dal yaayam sant ko gërëm ko ñaanal ko ñaan yu rëy sax nee na nag bi loolu jàllee bi ndox mi mu jàllee ba nga xam ne kër ga xaw na fendi waaye fendiwul bu baax ci laa ko gisaat nag toog waxtaan ak moom nee na nag bi ma dajawaat ak moom ñu toog waxtaan mu ne ma boo bëggee bu subaa ma boole laa diw nga tànn fu la neex mu jox la fa kër demal mu jox la boo paree nga dem ci parking sàngam nga tànn oto xaalis bi ngay chargé place bi danaa ko def ci sa compte bu la neexee bala ñoo dem Dubaay ne ko nag du mën a tëddee Sénégal Dubaay laa lay tëddee loolu la ko wax de bu teggin maye woon ma tegal la yenn audio yi barke Serigne Salim bu teggin tege woon ma teg audio yi waaye su ma ko tegal àdduna tukki ndax baatu kilifa gi laay bañ mu xam nee na ma dem waxtaan ci ak sama xaritu benn bakkan ki ma xam ne moom laay waxtaanal sama lépp mu ne ma yéen kër gi normalu kër gi ngeen jóge mi ngi tàmbalee tojaat ndox mi ba léegi génn ndoxu foosee ndox yëpp jaxasoo na seen fii mënu leen fee dëkkaat jëlal lii ginnaaw moom wax na la li mu bëgg benn yoon la lay tëddee jeex na nga jël sa oto saa si sa magasin yor say waajur nee na bi ma waxee loolu nee na ma woo waa ji na ko d'accord waaye kon il faut bala maa mën a dem Dubaay bala ñoo ànd pour dem Dubaay ak yooyu il faut man ma réglé nga réglé ma lépp ba pare nga réglé situation pare nee na waa ji woo ma ne ma demal ci diw nee na ma dem ci moom mu ne man demal mu won la kër yi mu am yi ñu tabax ba pare nga xool soo bëggee nga jël nee na ma dem gis boo xam ne tali kër gu baax R+1 bu baax man ak sama xarit bi ñoo àndal ma ne ko bii baax na mu ne ma demal ci notaire bi ma dem ci notaire bi ñu def ko ci sama tur ma ne ko man léegi nan laay def pour wax ko sama yaay ak sama papa mu ne ma bu guddee dinaa ñëw appartement nee na guddi moo jot mu taal otoom ñëw ne ko kii yéen ñii kii maa koy liggéeyal bi ma waxee seen situation ma abal leen appartement bi laa gis ne mënu leen a delluwaat ci kër ga ngeen ne léegi may naa ko kër gii maa leen ko may ci kanam papa ak yaayam mi ngi dégg ne ko kër gii maa leen ko may léegi ginnaaw moom daf ma doon liggéeyal te man chaque année damay dimbalee nit dimbali naa ko kër gi maa ko may magasin bi ci suuf danaa ko chargé bu ko defee mu yor liggéeyam yéen ngeen dëkk ci kaw li ci des mu luyee ko nee na keroog sama yaay dafa jooy ba ma yaakaar ne dama koy ñàkk ne dafa jooy bay tiris ñaanal toog di ñaanal waaji di jooy bay lox ndax xol bu sedd ndax jafe-jafe yu ñu waaji génnee nee na bi loolu amee mu yabal ma ci parking sàngam na ba tuddoon borom parking ba dëkk bi damay bañ mu yëngu ne ko boo demee dana la jox oto nee na ma dem tànn oto bi ma neex ah ma ne bëgg nee na ma dem tànn oto bu tudd parking waaw boo nee na bi ma tànnee oto ba ñëw mu ne ma léegi xaalis bi ngay jëndee ko bi ngay chargé place bi doo nga ci des mu ne ma jox ma sa compte ñoo ko ma ne ko aw ma compte mu ne ma demal ci banque sàngam nga créé fa banque nga créé fa compte boo demee nga laaj ci diw ne ko maa leen boole ki wax kilifa gu mag la ku bari alal nee na ma dem ca banque ba laaj ci ana diw mu ne ma ne ko diw ñu boole mu ubbil ma compte bi